bokk yi ni seetaan dellu si nanu di leen nuyu di leen ziara ci waajtaayu màggalu Touba 2025 ñu nu ko àndee ak yéen rek moom la ñuy wéyal ci juróom-benneelu pàcc bi muy 6e épisode muy ñi jógoon ngir gàllankoor liggéeyu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba fan la ñu mujj tey jii nag wala épisode bi nag mooy ñaareelu épisode ci jëfi gouverneur Mouté ñëwoon nañu ak yéen ci juróomeelu pàcc bi wax leen li mu jëf kon juróom-benneelu pàcc bi dañuy ñëw ci jëf yooyu mu doon jëf ci sëriñ bi lan la ko jural moom gouverneur Mouté xam ngeen ni bi mu attee sëriñ bi suñ ko mënee tuddee ab atte wala bi mu jëlee ab dogal ngir génne sëriñ bi am réewam yóbbu ko Gabon loole ba mu ko defee gannaaw bi dañ koo jëlee Sénégal yóbbu ko fu ñuy wax Saint-Pierre ca Martinique foofee mu doonoon fa gouverneur doonoon dëkk boo xamante ni wala buñ ko mënee tuddee réew 20 junniy nit ak juróom-ñett ñoo fa dëkk mu doon barab boo xamante ni dafa nekk ci aw xur am montagne ko tiim montagne yi doon ko wooye montagne Pelée nga xamante ni boroom xaalis yépp foofee la ñuy ñëw mu doon seenu màkk ak may sa tend ñu di cacambal fa la ñuy lekk seenu xaalis góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan li nga xamante ni bu été jotee noonu la tubaab yi di def ci plage yi ci géej gi kon yóbbu nañ ko fa muy gouverneuru Saint-Pierre barab boobu di Saint-Pierre nag dafa amoon ay jongante ay élection ay wote yoo xamante ni am na fa ci weeru avril 1902 premier tour ya ba mu jàllee ballottage am ñu war a def deuxième tour montagne mi nga xamee mooy montagne Pelée te tiim dëkk ba tàmbali ñi nga xamante ni bii balaa taw ay yëngu day am ak ay melax yu wane ni mi ngi bëgg a taw montagne ma di yëglu lu mel ni saxar di ci génne léeg-léeg dëkk ba day lëndëm këris mel ni dafa xiin ñu ni lii kër wóorut nañu évacuer nit ñi maanaam nañu jële nit ñi ci dëkk bi yóbbu leen feneen ndax montagne mii daal li muy def wóorut gouverneur Mouté ni leen jaru ko de ndax élection yi premier tour yi yàlla na te mu ne suta dàq deuxième tour yi yàlla dogal le sous-secrétaire d'État maanaam wala ministre bi nga xamante ni bii moom moo nekk Paris dëggal loolee Mouté wax ni ko bu leen tiital nit ñi jarul ngeen leen di génne ndax foofu jàmm rek moo fay xew kon waajal leen deuxième tour yi élection yi Mouté nekk ca di ca liggéey ngir
waajal deuxième touru élection yi montagne mi gën di menacer rek waaye ñu ni lii day jàll rek ndax moom Mouté ci boppam jabaram ñu doon ko wax Hélène am na bis boo xamante ni day taw ànd ak ay yëngu ak yu baree bari bi muy wàcc ñu fekk na jabar ji mu ngi tiit bi mu ñëwee jabar ji song ko ni ko fii daal dañ fee war a tuxoo ndax fii daal wóoratut mu ni ko wóor na fii dara du fi xew Hélène ni ko man de bu mu sañoon dañuy jël ay vacances génn fii ba mu dal ndax montagne mi daal ni muy def wóorut jëkkër ji ni ko defaral ma café te bàyyi sa lii ngay wax moom Mouté fii dara du fi xew dañuy waajal élection yi mu nekk ca waaye montagne bi wéyal loolee mu doon def rek ba am bis mu ni naa dem maanaam naa jël ak looco jaar ci ndox mi ba liñ may wax ci montagne bi ma dem ba gisal ko sama bopp moo gën a wóor waaye dégg waxi nit ñi rek wóorul te montagne mi yëngóob yi dana dal ni jabar ji alxames bii di ñëw mooy doon le 8 mai maa bëgg bu ma xëyee ñu wut ak looco wala kano suba teel ñu jaar ci ndox mi dem ba jige montagne mi ba ma am ci lu ma leer kon photo bii ngeen gis mooy Louis Guillaume Mouté ak jabaram ji nga xamante ni bii baayam ab prêtre la woon ñu di ko wax Hélène Mouté ndaw si ni ko kon baax na léegi ñu waajal seeni kanu maanaam waajal ak looco mu ni ko danaa wut sax ci kilifa yi ñenn ñu ànd ak nun ci gaal gi àllarba di juróom-ñaari fan ci weeru mai Mouté ak Hélène Mouté jabaram ak ay benni ay kilifa ay haut fonctionnaire yoo xamante ni bii Saint-Pierre la ñu nekk ñu daje ni daal montagne bi nanu dem ba gën koo jige ba jige ko ba xam situation bi nan la demee
commission scientifique bi nga xamante ni ñooy saytu montagne bi ñu def benn communiqué ngir xam ne ni nit ñi na seen xel dal maanaam communauté scientifique boobu moom mute moo tànn ay boroomi xam-xam ayu bis lu maanaam le 1er wala le 2 mai le 1er mai sax la sos kuréel googu ngir ni leen def leen ay luñutu ay gëstu wax ma lu xew ci montagne bi lam ci jublu woon rek mooy bëgg na deuxième tour élection yi am mu dalal nit ñi élection générale yooyu nga xamante ni deuxième tour bi ci le 11 mai la waroon a am moom ay fexeem yépp mooy dalal xeli nit ñi rawatina commission bi nga xamante ni daje nañu xalaat indil ko xamal ko ni ko jàmm rek mooy am mu ni kon élection yi deuxième tour yi dana mën a am ci ak dal ñu ni kon baax na loolu mu ngi am ci juróom-ñaari fan ci weeru mai ca suba sa ci juróom-ñetti fan ci weeru mai di alxames bu nu fàtte ni bisub alxames la wala yoorub alxames la mute woolu woon sëriñ bi ca bureau ba ca Ndar juróom-ñaari at ca gannaaw 1895 la woon sëriñ bi dem na Gabon juróom-ñaari at yi mat na 1902 boobu yoorub alxames di juróom-ñetti fan ci weeru mai waaye di bis bi nga xamante ni ci la ñu woon sëriñ bi ca bureau ba ca Ndar bi nga xamante ni juróom-ñetti waxtu ci suba jot na alxames 8 mai 1902 ñu daal di jël seen gaal googee ñu waxoon ni dañuy dem ba jige li nga xamante ni bii mooy montagne bi 8 heures ci suba rek le 8 mai 1902 ñu daal di jël gaal gi wala looce gi jaarale ko ci ndox mi ngir dem xooli montagne ma bi ñu demee ci biir ndox bi ba jige montagne mi lii la sunu borom dogal ñu bàyyi leen ngeen xool montagne Pelé bi gouverneur Mouté àndee ak jabaram ak ay fonctionnaire dugg ci gaal gu ndaw ngir dem ba gën a jege montagne bi ba am ci lu leen wóor kon bi nga xamante ni looco gi dem na ba jub montagne bi nii la sunu borom def te mooy ubbi montagne bi nii ngeen ko gisee ci image yi birasuman bara sari birasuman bara sari birasuman yu barisul muntaqimat bari saman gis ngeen ko kon sunu borom ubbi na montagne bi ñaar fukki junni nit ak juróom-ñett yi nga xamante ni bii ñoo dëkkoon Saint-Pierre tàmbalee ko ci Louis Guillaume Moutet ak Hélène jabaram
ak fonctionnaire ya ñu àndaloon lii la suñ borom tuur ci seen kaw ak dëkk ba yépp nga xamante ni 20 junni nit ak juróom-ñett ya dëkkoon ca dëkk ba kenn amu ca bàmmeel ndax ñi nga xamante ni bi yëf yi ñëw dañoo daw songu géej gi ngir dugg ci ndox mi tàngooru volcan bi baxal na ndox mi ba ndox mi bax nga xamante ni bi ku tabbi ci biir ndox mi rek ndox mi da lay siddi ba nga dese sa yaxi kese kon kenn rek moo mucc ca dëkk boobu doon Saint-Pierre te kooku nit ku ñuul la koo xamante ni ab prisonnier la woon dañu ko tëjoon ci kaso boo xamante ni kaso ba dafa nekkoon ci suuf menn moom moomu naam am na ay lakk-lakk waaye moom moomu mooy jenn jëmm joo xamante ni 20 junni nit ak juróom-ñett ya fa dëkkoon menn moom moo ca faatuwut kon ñu gis ni la ma waxoon rek ndax xew-xew bi ba léegi journal yaa ngi ci bind ñu di ko fàttaliku di wax ni éruption volcanique bi gën a mag ci 20e siècle mooy éruption montagne Pelée éruption volcanique bu montagne Pelée nga xamante ni 20 junni nit ak juróom-ñett ñoom la rey te ka ca jiitu mooy ki yóbbu woon Serigne Touba Gabon ak jabaram ka ca jiitu mooy ki woolu woon Serigne si Ndar ngir signaloo leen laïcité boobu ka ca jiitu mooy ki jëloon ku tedd gi Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba boole ko ak gaynde tëj muy Louis Guillaume Moutet moom day àddina jayoon na ko keroog ba muy woote ca bureau ba ca Ndar nga xam ni moo doon président wu kuréel ga doon conseil privé muy président bi ak juróom-ñeenti membre ñuy fukki nit ñu indi fa jëmm joo xamante ni soo ko doon peese du mat 40 kilo ak juróom ñoom ñu jàpp ni ñoo nekk ci dëgg ñu jàpp ni lañu nekk mooy li nekk jàpp ni jëmm ji ñu jàkkaar loolu de muy ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba dañu koy sànki dañu koy génne yóbbu ko Gabon googee nga xamante ni kenn nee nañu kenn du ko fa gëm tey day bu màggal ñëwee daayira yi ya nekk Gabon ay millions la ñuy indi Touba. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni addiye yi jóge bitim réew yépp a ko neex waaye addiye ji ko ci gën neex mooy addiye ji bawoo réew moom bi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo ni woon nañ fa yóbbu sëriñ bi ba ñu fàttee li muy woote muy Gabon kon màggalub Tuuba bu taalibe yi daan indi addiye ji daa daaneel Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ko ahal mooy millions yi nga xamante ni moom la ñu daan jëlee Gabon te loolu muy wéy ba léegi ndax foofee ca Gabon fa ñu taxawaloon sëñ bi di ko fetal ca montagne sainte barab boobee tey nga xamante ni bi mi ngi tuddoon Benga Noomayi Benga mooy la montagne de Benga en 1845 le animiste ne woon ca biir dëkk ba beru woon foofee ca montagne ma kon loolu nga xamante ni Moutet moom la xalaatoon ba ni dañ ko fay yóbbu foofa kenn du ko fa gëm mu nekk fa ba ñu fàttali muy woote Serigne Touba la mu doon woote tey ni mu mel fii ci Sénégal noonee la mel foofee ca Gabon bokk yi kon gouverneur Moutet moo yóbbu woon sëriñ bi waaye moom itam loole ma waxoon ci Félix Faure journal yi ñu ngi nettali éruption volcanique montagne Pelée boobu ba léegi ña nga ciy bind ndax daf doon loo xamante ni bii moom moo def Sëñ Tuubaa du ko kenn mus a def
moo ko jël génne ko réewam waaye moom itam moom la sunu borom teg natt boobu nga xamante ni monsieur su koo teg kenn te mooy éruption volcanique bi nga xamante ni moo ko faat soxnaam faat ñaar fukki junni nit ak juróom-ñett yi nga xamante ni ñoo dëkkoon Saint-Pierre bokk yi kon lii mooy ñaareelu pàcc muy deuxième épisode ci li nga xamante ni bii moom la sunu borom teg gouverneur Mouté ma di leen sant di leen gërëm te di leen jox daje rek ci pàcc bi nga xamante ni bii le directeur des affaires politiques muy Merlin di juróom-ñaareelu pàcc bi ci lay ñëw ak yéen topp leen nu rek incha allah noonu Sëñ Tuubaa yëpp fu ñu mujj danañu leen ko indil jërë ngeen jëf